rakaatal fajri ñaar raakaay fajar yonent bi da cee wax loo xam ne dafa cee xemmeem loo nit ñi ndax dafa ne moo gën àddina ak li ci biiram ñaar raakaay fajar nit ñi nag dañoo am problème bu yaatu ci raakaay fajar ak ñaar raakaay suba lii la ci dikkal ci ay question kenn xamul nu mu toll waaw ñii ñaar raakaay fajar ñaar raakaay suba gannaaw ba ñaar yëpp ñaar la loolu xëy na looloo tax nit ñi di ko jaawale mais dafa am lu ñuy wax rakaatal fajr ak rakaatal maanaam salaatul fajri ak salaatul subhi voilà loolu la ñuy indi leeral ko ba pare mooy salaatul fajri ak salaatul subhi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته nuyu leen ziyaare leen baax baax fan yi nag dañoo xaw a socc xam naa moo xaw a jàpp baat bi ñu koy jéggalu kon incha allah ñu fas yéene continuer téere bi ñu nekkoon muy Matnu Ashmawi tey mu war a jàngale yi ñu tudde mandubaatu salaah mooy yi nga xam ne dañ ko sopp ci julli nekkul lu war mais luñ sopp la boo ko defee daal moo ëpp tiyaaba moo gën mais tekkiwul ne it boo ko deful sa julli day yàqu déedéet tekkiwul loolu mais nag nga def ko moo gën moo ëpp tiyaaba moo gën a rafet yooyu lañu tuddee mandubaatu salaa wala ñu di ko tuddee mustahabaatu salaa mu ne wa yustahabu def na sopp lil mukallafi ñeel mukallaf an yatanafala mu naafila qabla zuhri njëkk tisbaar wa ba'daha ak ci gannaawam bokk na ci yiñ sopp ci julli waxtu wi nga xam ne moom la suñ boroom digle subhanahu wa taala moom mooy tisbaar ji moom mooy farata waaye nag danañ sopp tisbaar jooju bala nga ko julli nga julli naafila avant julli naafila après moo xam da ngay naafila ñaar rakka moo xam da ngay naafila ñeent rakka mais daal bëgg nañ dégg nga julli ñaar rakka wala nga naafila daal voilà parce que mën na nekk ñeent rakka it nga naafila avant ngay julli waxtu tisbaar wi boo jullee waxtu tisbaar bi ba sëlmal ba pare it bëgg nañ nga naafila waat kon loolu luñ sopp la wa qabla al asri ak njëkk takkusaan bëgg nañ it lu mel ni takkusaan avant takkusaan nga naafila nga julli ñaar rakka wala sa ñeent rakka bu ko defee après takkusaan moom mën ngaa bàyyi wa ba'dal maghribi ak ci gannaaw timis gannaaw julli timis moom danañ fa bëgg nga naafila avant timis moom jarul naafila mais après timis bëgg nañ moom it nga naafila sa ñaar rakka wala sa ñeent rakka wala sa juróom benn rakka waaye yooyu yëpp nag nekkul lu war waaye luñ sopp la luñ bëgg la loo xam ne dana la jural ak texe dana la jural nga jege suñ borom subhanahu wa taala dana la jural suñ borom bëgg la naafila dafa am solo gis nga xadis boobu muy indi ci saraa bi xadis bu am solo naan jaam bi du dañ di ma jéem a jegeñ lu di jéem a def lu may jege du dañ di ko def ci ay naafila di ko def ba ma bëgg ko bu dee def naafila yooyu di ko def ba ma bëgg ko nag bu ma ko xasee bëgg nag maay nekk ay noppam ya muy déggee nekk ab gisam ba muy gisee mooy ay bëtam nekk ay loxoom ya muy jàppe loolu indi na ko ci saraa bi xadis bu am solo la
wa haza mu ne lii nag kulluhu léppam laysa bi waajibin déet muy aji war moom laa doon wax léegi lii lépp nag nekkul warteef loo xam dañ naan la da nga ko war a def boo ko deful am bàkkaar déedéet wala boo ko deful julli gi nga doon julli du baax farata bi déedéet boo julli woon boo ñëwoon julli ñeent rakkaay tisbaar kese kese naafila woo avant naafila woo après du tee sa tisbaar moom baax na waaw te doo am daanu yàlla dara defoo dara lu waay wa innama huwa naka moom ala tariqi istihbaabi nekk na ci yoonu sopp rek nee na lañ koo sopp rek voilà day ngëneel rek wa kazalika niki noonu la yustahabu def na sopp ad duha julli yoor yoor julli gi yoor yoor moom it dafa bokk ci yi nga xam ne yi ñu sopp la ñu bëgg di ko def moom it mën na nekk ñaar rakka mën na nekk ñeent rakka mën na nekk juróom benn rakka mën na nekk juróom ñett rakka julli yoor yoor julli gu am solo la moom it gu mat di fonk la gu mat di saxal la wa taraawiixu ak julli naafilay koor moom la ñuy wax taraawiix ak donte nag sax du ci koor kese maanaam du koor kese ko jago waaye ci la gën a siiwee daal naafilay guddi yi ne moom amut lim waaw boo mënee ñaar rakka baax na boo mënee téeméer rakka baax na boo mënee ñaar téeméer rakka baax na ko amut lim tey naafila yu am solo la moo tax nag wala yu xasul istihbaab bi ramadaan waaw wa innama yataakkadul istihbaab fii loolu la wax ci saraa bi gis nga maanaam du tegi ne taraawih moom weeru koor kese ko tax a jóg déedéet dañ ko gën a sopp ci weeru koor rek voilà nga teewul at mi yëpp saa yu ko mënee chaque jour nga def sa taraawih say julli guddi akaaya nu mu mën di toll baax na gis nga sax su yonent bi suñu borom dane ko woon wa min al layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuuda kon suñu borom mën na laa yëkkatil maqaama bu mu ñu sant kon nag na ngay jóg guddi gi di naafila kon ci weeru koor nag dañ ko caa gën a bëggati waaw dañ koo bëgg ci at mi yëpp waaye nag dañ koo gën a bëggati ci weeru koor waaw man kat damaa yor daara yenn saa yi ma reyu gàtt dégg nga defaral ko xale yi par exemple yow nga di ma jox gàtt yenn saa yi waaye nag yow yàlla def bis nga indi ko waaye bi nga koy indi booba tasanteeg mu amum tudd ñu ne ma tudd mi tay la wala suba la la nga daan def gàtt nga ma daan jox baax na waaye nag tay nag moom dafa gënati nag moom waaw taraawix yi noonu la demee waaw guddi yëpp mën ngay def taraawix waaye nag weeru koor moom da caa rawati waaw wa tahiyatul masjidi ak nuyu jàkka dañu bëgg boo duggee ci jàkka te nam ma toog ca jàkka ja bala ngaa toog nga julli ñaar rakka gis nga mu ne liman yuridul julus bihi kon laalil marri bihi xayr muridil julus mooy ki nga xam dafa dugg ci jàkka ji te amee yéene toog ca jàkka ja dañu bëgg moom balaa toog julli ñaar rakka doo ko toog moom lañuy waaye tahiyatul masjid mooy nuyu jàkk wa safo ak safa bokk nañ ci naafila yi nga xam ne ñu sopp la dañuy wax safa wa aqalluhu gën ngaa néewam nag rakaataani mooy ñaar rakka nee na safa nag lu mu néew war naa mat ñaari rakka jullit safa lu mu néew war naa mat ñaari rakka
jégalu nag jégalu dañoo son mu metti sax kay wal witru ak witar rakaatu raka la ba'dahu wal witru ak witar rakaatu ab raka la ba'dahu ci gannaawam safa witar it moom sunna la bu feddaliku bokk ci yiñ sopp ci gannaaw safa moom mooy ñaar raka yi ngay julli avant witar rek lim tool moo tax ñu di ko tudde safa witr li tax ñu di ko tudde witr mooy dafa beru day benn kon moom benn rakka la waaye toujours dañu bëgg ñaar rakka jiitu ñaar rakka yooyu ko jiitu nag am nañu wooye safa moo tax nga dégg ñu naan safa ak witr waxoo moom sunna la mu akkadatun bu di buñ feddali nee na witr nag moom sunna bu feddaliku la waaw wal qiraatu ak jàng fi safi ci safa wal witr ak witr jaxran ci ak beral bokk na ci yiñ sopp ci julli booy julli safa ak witr gannaaw julli guddi la nga jàng ko ca kaw mooy nga beral ko bépp julli gu ñuy julli guddi rek dañuy sopp nga beral ko inna ko sax ma nga ne ka kulli salaatin laylatin nga fa innahu yuqra'u fiha jahran bépp julli gu ñuy julli guddi rek la gën mooy nga jàng ko ca kaw mooy nga beral ko comme gis nga naafila ñi naafila weeru ko gis nga dañuy jàng ca kaw voilà mboolem julli guddi yëpp nag naafila yi ngay def ak safa ak witr ak lu mën di doon nga di ko julli guddi jàng ko ca kaw moo gën donte boo ko jàngu ca kaw yi du yàqu dara bépp naafila bu ñuy naafila bëccëg jàng ko ca suuf mooy digal la kon mooy julli bëccëg moom mooy contraire bi waaw naafila yi ngay def ci bëccëg moom danga koy jàng ndànk mais bu dee guddi day jàng ci kaw wa yaqra'u dana jàng fi safi ci safa fi rakaati ca raka ba al ula ba ji njëkk bi umul qur'aan ci ndey al qur'aan wa sabbih isma rabbikal a'la ak sabbih isma rabbikal a'la wa fi saaniyati ca ñaareel ba bi umul qur'aan ci ndey al qur'aan wa qul yal kaafiruun ak qul yal kaafiruun nee na safa ak witr nag dañuy bëgg safa nga rakka bu njëkk ba nga jàng ca gannaaw fatiha sabbih isma rakka ñaareel ba gannaaw fatiha qul yal kaafiruun nee na loolu luñ sopp la tey ci cadre luñ sopp rek yuñ nam tuddee woon bunt bi rek mais du far force loolu nga ca war a jàng sabbih isma rabbikal a'la nag saar bi yëpp ngay jàng voilà du ceegi ne lii ma la wax rek ngay jàng qul yal kaafiruun ni saar bi yëpp ngay jàng voilà am looyee ni ñu bëgg lu yomb fil witr ci witr da ngay jàng bi umul qur'aan ci ndey al qur'aan wa qul huwallahu ahad wal muta'awwizatayni ak ñaari muslikaay yi bu dee nag ci rakka witr moom dañuy bëgg nga jàng gannaaw fatiha qul huwallahu ahad ak qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas qul a'uuzu bi rabbil falaq qul a'uuzu bi rabbin naas moom lañuy tudde al mu'awwizataani ñaari nga xam dañ koy jàng ngir musluwaay kon bu dee rakka witr moom dañuy bëgg nga jàng ci gannaaw faatiha ñetti saar yooyu yëpp waaye loolu it gis nga nekkul lu force daal wa rakaatal fajri mu ne ñaari rakkaay fajar nag moom minar raghaibi bokk na ca xemmem teef ya raxiba moom la jël mu jamxu ko raghaib ndax fa'ilatun moom lu ko tëggoo li ci ëpp man maanaa jamxoom bu ñëwee day tëggoo mafa'il comme lu mel ne raxibatun ñu ne ca raghaibun lu mel ne fadilatun ñu ne ca fadailun lu mel ne faridatun ñu ne ca faraidun moom yu bëree bëri la kon moom dafa bokk ci
yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci xemmeem loo ndax daf ne ñaari rakkaay fajar moom moo gën àddina ak li ci biir àddina kon loolu maanaa wax na loo xam ne dana tax nga xemmeem ko mooy moom lay indi ci saraa bi noonu naan is fi axbaarihi sallallahu alayhi wa sallam bi an rakaatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha ñaar rakkaay fajar moo gën àddina ak li ci biiram moo tax ñu dugg tudde raxiiba waxii la waxeef na nag mina sunna yi mi ngi bokk ci sunna yi am na ñu ne nag ñaar rakkaay fajar moom mi ngi bokk ci sunna yi maanaam sunna la am na ñu ne nag raxiiba moom moo ci gën a siiw wa yuqra'u def na jàng fii ci moom bi ummul quraan yi ci ndey alquran faqat dong wallaahu yàlla nag alam moo gën a xam nee na nag ñaar rakkaay fajar moom faatiha rek nga cay jàng maanaam ñaar rakkaay fajar it wala problème la boo xam ne maanaam nit ñi toog semaine buñ la ko laajut yombul ci am problème muy jullit dafa maanaam dafa am salaatu subhi ak salaatul fajri salaatul fajri mooy ñaari rakkaay yi ngay njëkk a julli te mu nekk sunna wala mu nekk raxiiba comme niñ ko waxee léegi te mu ne la faatiha kese nga cay jàng imaam bi nodd na nga dem ci jàkka ji fajar ñaar rakkaay yooyu ngay julli toog mu nekkum naafila ñaar rakkaay yooyu mooy ñaar rakkaay fajar faatiha kese nga cay jàng nee na buñ li xaamee nag ba imaam jóg taxaw di julli ñaar rakkaay yooyu muy julli mooy salaatu subhi mooy ñaar rakkaay suba boobu mooy farata bi dégg léegi nag li tax nit ñi di ci am problème mooy li ñaar yëpp nekk ñaar waaw ak boo biddanti woon noo koy taw doxale waaw boo biddantee kay ba waxtu woo wees voilà boo ñëwee kay farata ngay njëkk a julli waaw yooyu moom yeneen i kii la moom xëy na danañ ko leeral buntu ba foofu la yam walla alam yàlla moo gën a xam nee na kon foofu la yam parce que fii day indiwaat yeneen i kii wax mufsidaati salaat yi yàq julli te loolu buñ ci duggee day jaxasoo ndax xam nga yi baax pour ñu def ko ak yi nga xam boo ko defee day yàq moom ñoom ñaar ànduñ kon dañuy koy jagleel beneen jataay incha allah xëy na mën naa am ci guddi gi sax dina enregistré waat incha allah kon ñuy wee di abonné dama koy fàtte toujours di aimer di partager loolu dana ci baax voilà dina gën a yaatal njàng mi lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sant lépp lu ci dañ ñu ngi koy jéggaloo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.